asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëw ci ñetteelu xaaju waxtaan wi nga xam ni moom lañu leen doon defal bi nga xam ni nag moo jëm ci léegi nag faram-fàcce nag argument yi nga xam ni moom la ñi bëgg a saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waajuram sallallahu alayhi wa sallam nekkuñu ay yéeféer ñi ko bëgg a saxal dellu naa man fa ñuy dellu muy alquran ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téere yii ma leen woon ci arrière plan bi sunanu nasaa'i la ak sunanu ibn maaja ak abu daawud am na téere bu ñuy wax naylul awtaar borom xam-xam yi miin nañ ko bii dafa xajul ca kaw moo tax dugaluma ko ci muy naqdu masaliki suyuti fi walidayil mustafa ndax imam suyuti rahimahullah dafa bind téere bu ñuy wax masalikul xunafa fi fadailil fi walidayil mustafa masalikul xunafa fi walidayil mustafa lam ca jublu mooy di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waajuram daal nekkuñu woon ñu faatu ci weddi yàlla joxe ca it nag lay woo xam ni mooy lay wa ca ëpp solo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na suñu borom tabaraka wa taala mu dekkal leen ñu tuub dugg ci lislaam deexaat li nga xam ne nag moom la ñu fas yéene def mooy faram fànceel leen tomb yooyu am naa yaakaar nag ni ay boroom xam-xama may déglu waaye duñu yem ci dekk ay boroom xam-xam dañuy maandu te gore te ragal yàlla te feeñal dëgg dong doon seen yitte su boobaa yaakaar naa ne lii dana leer ci boppu ñuy déglu ñu tàmbalee ci baatu fatara boobu nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo fatara nag buñ ko waxee mooy yàlla yónni na ab yonent mu dem téeméeri at ñaar téeméeri at ñetti téeméeri at ba junni at xëy na nañu war a joxalantee taarixam joxalanteew ñu ko noona am kuréel yoo xam ni ñoom àggul fa ñoom walla bokk seeni sëtaat xamatuñ ca loola lu bari ñooñu ñooy fatra te beneen yonent dikkagul ci ñoom itam bu bees loolu mooy fatra may laaj nag waa Màkka ci jooju jamono ndax ñoom amoon nañu benn xibaar bu jóge ci seen maam ji ñu xam ñoom Ibrahima nga xam ne bu ñu leen di tagg dañ leen di tagg ba delloo ko fa donte am na fu ñu leen yemloo ndax xam nañu dara ci taarixu yontu yàlla Muusa wala am nañu lu ñu xam ci yontu yàlla Isa mi mujj yoon bi soog a ñëw ndax na arab yi ci jooju jamono daan nañ tukki di dem réew yu bare di fa dajeek ay nit yu bokk ci yeneeni diine ñuy gis ñuy jëfe loola muy diiney Isa ak diiney Muusa waaye yaakaar naa ne loo xamadi war a xam lu say maam nekkoon te war nañu xam lu Ibrahima nekkoon waaw suñ ko xamee nag kon lan moo taxoon ñu doon jaamu ay xërëm ku ne xam na ni Màkka li ko waroon lépp ca Kaaba ga ay xërëm képp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fa jëlee ñu ñëw ci laaj bi nga xam ne bii moo jëm ci waxi imam Suyuti rahimahullah mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dekkal ay waajuram ñu tuub dugg ci lislaam deeyaat fan la woon ak kañ la woon ku ko fekke
ak nu mu ko fekkee loolu lu bon bon xanaa wër na mën a am seede bu ko saxal loolu kenn du ci tontu waaye nag su fekkee ne loolu lu am la kon xanaa baatu fatara bi nga xam ne dañ koo jël tamit argument wa ma kunna muazibina hatta nab'asa rasulan moom lañ ci indi aaye boobu lañ koy dëgëralee su dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàpp ne ay waajuram dañoo nekk ci fatra waaw an ban soxla lay am ci di leen dekkal pour ñu dugg ci l'islam ndax fatra moom amul responsabilité kenn du la ko laaj ëllëg kon foofu tanaqud contradiction ñaari wax yi ñoo mbëkkante waaye ñu jël alxuraan ak xam-xam tegandiko ñëw ci xelum nit mu ñu mën a jëfandikoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yónni ko ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan linnaas lil alamin wa ma arsalnaaka illa kaafati naas bashiran wa naziran kooku ñu yónni ko wax ko loolu saxaabatul kiram toog ci Màkka mu fekk leen fa woote ci diine ji ñu bàyyi seeni ndey bàyyi seeni baay bàyyi seeni doom bàyyi seeni soxna bàyyi seeni jabar bàyyi seeni lépp ñëw nangul ko dem Medina jot ñu ba seen lépp fa ñu amoon i kër dem fekki ko fa ci tumuranke ñu toog ba jamono neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla génneel ma seppil ma sama yaay ak sama papa choix sélectif et égoïste li ngeen waxal yonent bee ko rëy li ngeen ko sosal ak rëy ak ñaaw ci image yu koo xam ni kii dangaa ànd ak nit ñu jël seen lépp jox la nga seppi yow sa ndey ak sa baay bàyyi seeni ndey ak seeni baay ak seeni maam ñoom ñu ne ca lañu ne li ngeen wax seetu leen sax gravité bi xanaa kon bu ngeen ne woon sax dafa seppi maamam Abdul Muttalib mi nga xam ne lu ne la ko defal ak baay te xam Abu Talib mi ko defal lu ne ñu ne ay xëy na sax loola xam dana njeenu maanaa waaye ñoo xam ni jur lañu am ci yow weesuwuñu ko daanaka musuñu la defal dara nga ànd ak ñu jël seen lépp jaayante ko ñoom nga bàyyi leen en rade jël sa baay ak sa ndey bàyyi fa seeni baay ak seeni maam ak seeni loolu xelu nit dong laa wax da koy dàq te image bu jekk di la ci deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Quraysh ak waa Makka de façon générale xamoon nañu léppi taarixu Ibrahima ak li ci topp xam nañ sax la ca jiitu boo demee ngeen jàpp ne Abdoulaye ak Aminatu ci jooju jamono kon ñoom dañoo fekk seeni maam di jaamu xërëm ñu weddi leen loolu ci yonent bi la jëkke ndax fa la coow la commencé Abdoulaye ak Aminatu buñ doon weddi waa Màkka dañuy dem defi jeneen diine wala bokk nga ne ci jan diine la ñu nekkoon wax leen ñu ko kon du ci lislaam de moom dugguñu ci moom yonent bi mu dikkee ne leen bàyyi leen li ngeen di jaamu fa la coow la commencé kon loolu ci moom la lépp tàmbalee ñu ñëw nag ci xadis bi nga xam ne bii moom la ñuy wax ni siixa bi mooy jaa rajulun fa saalahu sallallahu alayhi wa sallam ayna abi qaala abaka inna abaka fi naar fa lamma raa fi ma fi wajhihi min taxayur qaala inna abika inna abi wa abaka fi naar nee na waa ji dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana sama baay mu ne ko sama baay sa baay ma nga safara nee na mu gis waa ji sëngéem kanam nga soppiku xam naa dawale yërmande sallallahu alayhi wa sallam ci mbaax gaag yërmande ju rëy ja nee na mu woowaat ko ne ko sa baay ak sama baay yépp ña nga safara xam naa ci xeetu defal ko waaye loolu
du waxe caaxaan moom, du waxe bakkanam, du caageenu da caa seet lu bëgg a neex waa ji dong ba mu wax ko loolu, ndax laa yantiqu anil hawa. ma leen di laaj nag leen, est-ce que am ngeen benn preuve bu wér cëng ci ni abu boobu yonent bi employé ci boppam ne ko inna abaka sa baay yow wa abi ak sama baay, ndax baayam boobu muy wax da ngeen a jàpp ne maamam lay wax wala baay te xam lay wax? lu ciy seen preuve? lan ngeen ci mën a joxe preuve bu wér cëng ne moom la? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arab la, xam na lan mooy baatu jadd, xam na luy baatu am, te xam na ne Abdul Muttalib jadduhu, xam na ne Abu Talib ammuhu. lu tax muy tudd ñooñu bàyyi baayam ak ndeyam ak baayam te mu am baay moom? bu ñu demee ci loolu tubaab di wax étymologie, masdaru baat bi, cosaanu baat bi, li muy firi mooy père biologique, mooy sa baay bi nga xam ni mooy sababu sa ñëw ci àddina. lu tax ngeen bëgg koo jox sensu jadd wala am wala leneen? baayam bi ko jur la wax, amuleen luy firndeel safaanu lii ma wax. ñu ñëw ci hadis bi nga xam ni moom la wax, an abi hurayra radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ista'zantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li wa ista'zantu an azura qabraha fa azina li. abu hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hadis yëpp dañu leen wax nag hadis bu wérul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na damaa ñaan samay boroom ne ko ma siyaare xabru sama yaay, mu ne ko siyaareel. nee na ma ñaan ko ne ko ma jéggalul ko, mu ne ko bu ko jéggalul. may laaj, su fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na yaqiin ci ne ay way juram ay jullit lañu, du soxlawoo muy laaj ndigal, ndax ndigal la jotoon na ko ba noppi. wastaghfir li zambika walil muminina wal muminaat. waaw ku jot ndigal ci ba noppi ñëw taxaw di dengi xel yaar bay laaj, mooy leeru la ne ñoom ca loola la ñu nekk. su fekkoon ne dafa gëm yàlla yaayam, mu am ci yaqiin moom, yàlla du ko ne mukk bu leen jéggalul. loolu it yaakaar naa ne day fekk ci aaya alquran bay wax maa kaana linnabii walladina aamanu an yastaxfiru lilmushrikina walaw kaanu uli qurbe min baadi ma tabayyana lahumu annahum ashaabul jahim wa ma kaana istigfaaru ibrahima li abihi illa an mawcidatin wacadaha iyahu fa lamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna ibrahima la awwaahun halim. mu ne amul benn jullit, yonent bi moom lay tàmbalee, amu ci sañ-sañ, benn goy gëm amul sañ-sañ di jéggalul ay bokkaalekat donte ay mbokki jege ñaare lañu, ginnaaw ba nga xamee ne ñii kat dañoo jëm fa safara. muy misaal nag ci ibrahim ne ibrahima jéggalu ga mu doon jéggalul baayam am lu ko baayam digoon la, moo tax ba mu demee ba mu leer ko ne moom kat noonu bi yàlla la, nee na dafa daldi setti konteeg moom. kon dégg naa sax ci biir commentaire yi ñu ne waaw ibrahima jurul woon azara. ndaw jeexu lay wu jeex mooy loolu nag. laaj bi nag mbokk yi mooy lan? ñi nga xam ni ñii ñoom dañoo jàpp ne loola mooy seen xalaat, bu ñu demee bay leeralal jullit ñi lan moo waroon indi lii, leeralal ko nit ñi ba mu leer naññ. waxoon naa leen téere bi naqdu masaliki suyuti
kii ba mu gisee ne moom kooka la mu wax doyu ko da caa bind ndax kee kat ay téere la ci bind kii moom it mu bind ci lam wax yépp mu wetti ko sànni su ko defee soo indee nag li nga xalaat indi li keneen xalaat noonu ngay mën a dimbalee ñi nga xam nit ñi dañoo war a xam mbir mi lu ciy ñuul ak lu ciy weex ko defee nag en conclusion li may tënke mooy jullit bu xasee bay jullit donte jullit bu ñàkk solo la na man feesi bàkkaar kenn du ko méngale ak ku nekkul ci lislaam amul photo kooku du yam ndax condition sine qua non bi mooy d'abord nga nekk ci lislaam ñuy soog a lijjanti leneen mën ngaa yor nag jikko yu baax jikko yu rafet jikko yu tabeek yërmandeek suturaak yar ak teggin ni ko ñii ñàkkee waaye nag kuy jullit akul jullit amul comparaison ko defee nag wax jooju moo indi woon coow li na leer naññ ci bopp nit ñi ni ku mu neex ak ku mu naqari ku nekk ci kéeféer yamul ak ku nekk ci lislaam duñu yam mukk la ca des nag di ngëneel ak mbaax ak raw loola suñu borom mooy àtte jaamam ñi ëllëg ba xam kenn ku ci nekk lan mooy sa cër fa moom ko defee mbokk yi kàddu yaa ngi noonu foofu lañ koy yemale insha allahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu